bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ñëwaat ci beneen ñaan boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon soxna Fatima daf ne ko yaa Fatima mu ne ko inni uhibbuka dama laa bëgg kon yonent bi dafa bëggoon Fatima radiyallahu anha mu ne ko maa ngi lay dénk benn ñaan bul ko bàyyi suba ak ngoon mooy yaa hayyu yaa qayyumu bi rahmatika astaghiisu yaa hayyu yaa qayyumu bi rahmatika astaghiisu dañuy wax ne nit ki koy saxal di ko wax say mbir du takk am ñoo xam ne lu ñu yaakaar mu tas lu ñu dugg du sotti seen mbir bu siiwee yàqu lépp loo xam ne lu ñuy dugg ci projet dañ ko tàmbali waaye du àgg yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghiis boo ko dee saxoo yaa ngi ne yàlla yow mi nga xamante ne doo gëmmentu bay nelaw wéeru naa ci yow ngir lu mu dugg nga génne ma ci moo tax yaa hayyu yaa qayyum boo ko saxoo loolu génn ci hayyul qayyum nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ismullahil azam la mooy ismu bi nga xamante ne iza du'iya llaah bihi ajaaba loo ci ñaan suñu borom mu nangu ko ngeen xool yonent yàlla Suleymaan radiyallahu anha bi mu bëggee Balxiis ñëw ci moom dafa am benn jinne bu ne ko mën naa la koo indil na inni la xawiir amin am naa kàttan gi mën naa ko indil du ma ci sàcc dara